ñi bëgg seen yaay loxo may xool Ababacar Mbaye Thiam kii ya bëgg yaayam. waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaar di leen bëggee bu baax a baax di bëggee ndeysaan Mbaye Diagne di bëggee Tons di bëggee Thiat Seck sunu artiste mu doon bis boo xam ne tey da ko woote ci 5 Almadi nee na nag da koy jox képp koo xam ne tey rek yàlla dogaloon na yaa ngi bëggee Ndongo Lo Thiat nee na jox na la bis bi waaw tey ñu ngi woo waa Dakar Promo ñu ngi woo waa groupe jàmm ba tey ñu ngi woo Ndongo Lo famille ñu ngi woo waa génération Thiat di wax ne ñëpp ñëw kenn des ñëpp ñëw waaw affaire bi nag 5 première soirée Thiat Seck 5 ñu tuddee ko Mbaye Diagne sama xarit sama doomu nekk man de ku ma fa dëgg ne ma massa te képp ku may ànd ak muy sama xarit muy ku mu mën a doon rek ci kàttanu yàlla dinaa la dagal entrée nga ñëw ca 5 incha allah rabbi kon affaire bi 5 la Almadi. jaajëf. salaamaaleykum waa kër génération Thiat waaw Mbaye Thiam a ngi di Mbaye Teranga doomu nday Ndongo Lo doomu nday Thiat Seck doomu nday Mbaye Diagne bëgg leen nag ba mu fës barki Serigne Touba di def si ñun teranga bu ne démb laa nga woon ni ko Thiat daf maa tuddee bis sa 5 bilaay walaay mën ma Mbaye bis boobu sama bis la te gëm naa ne bis bi bisama ndax boo nee Mbaye ni Mbaye rek génnoo ñu jaare foofu mu ñëw nag ni ma demaguma fenn te defaguma lenn mais dama bëgg lii nii nga jël ko joxal ma ko su tur groupe bi génération Thiat ak sa jëmm nga joxal ma ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Thiat di def muy neex wax ju amul seere baaxul Mbaye Thiam a ngi toog barke Serigne Touba te du tey la def lu mel nii lu baax lay def moom lay dox moom lay wax defati na teranga du ma ne def na teranga de defati na teranga barke Serigne Touba defati na teranga defati teranga solol ma ñëw solol ba solol nga ñuy àndal yàlla na jàmm yàgg barke Serigne Touba dañ koy fayante si fayante bu rafet Mbaye bilaa walaay lii dund nag du ma ni guléet barke Serigne Touba ki la indil lu weex ku la indil lu weex dafa bëgg ñu gis la te dafa bëgg na yëpp leer barke Serigne Touba nii nga yéexal lii muy lu weex tàll yàlla na sa mbir weexe noonu tàll barke Serigne Saliou dañ lay ñaanal gudd fa am wér. Mbaye Thiam Mbaye Thiam borom jesñeer yi Mbaye Thiam doomu yaayu Mbaye Diagne